Events, Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale. asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal ayca tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy Géejawaay jël si monument muy Lirou Diane mu war a wax ci li nga xamante ne mooy combat Sa Thiès ak Eumeu Sène jour ji mooy 3 incha allah ku ci mel ni Eumeu Sène démb def na benn open press ku ne dégg na li mu wax Sa Thiès tey la war a def li nga xamante ne mooy open press am mais Lirou moom nii dama ne ko est-ce que Eumeu Sène xabtalu la si Lirou maa ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf Serigne Touba jaaraama Cheikh Nara Fall Pël maa ngi lay fay di leen nuyu di nuyu waa Albourakh Events di nuyu seen PDG Baye ak ñoom Aziz di nuyu ñëpp di nuyu waa Géejawaay gépp bàyyiwuma kenn di nuyu waa Albourakh Events Albourakh Events waa Albourakh Events TV voilà di nuyu waa Géejawaay bàyyiwuma ñëpp vraiment di nuyu ñoom Moussa Fall ñoom Dieye Kor Ndiak Andaw Ndiaye Pa Mama Fall président Ikri Waalo maa ngi ziar ñëpp bàyyiwuma kenn di gërëm ñëpp képp kuy mbër nekk Géejawaay tamit maa ngi lay ziar ci kaw ba ci suuf bàyyiwuma kenn di ñaanal Alioune Seye ndamam li mu jógee yàlla na ko jik te ay ndam topp ci vraiment di encourager Quench ne ko wax ne champion nga ndax xale nga da ngaa nekk si yoon làmb nag nii la tey day neex ëllëg mu naqari su xoolee kañ la gëj a daanu ba léegi kon ku war a sant yàlla la làmb nag moo tëddee nii waaw ñoo ngi koy encouragé baax a baax mu jóg takkaat dàll yi xam ni mbëru gox la te waa dëkkam dañ koo bëgg xoolal li muy mobilisé loolu rek at Bargny at fii ni mu soree di ko encouragé bu baax a baax di ko encouragé xam ne làmb noonu la Alioune Seye mi ko daan war na koo daan Alioune Seye dafa yàgg ci yoon te Alioune Seye moo ko mag comprendre nga moo ko jiitu ci làmb du dëgg kon nag na sant yàlla bu baax a baax ñun daal ñoo ngi koy encouragé baax di encouragé tamit ay supporters am te xam ne ñu jàpp rek ni sport noonu la tey day neex ëllëg mu naqari waaw ay sport am ay supporters am daal nee naa leen nan gën a jàpp rek àdduna noonu la voilà di encouragé tam ñu daanu journée boobu vraiment journée bi neex na di encouragé tam Caatu Yoff champion la ndaanaan la nee naa ko xale nga jógal nga takkaat dàll yi dem ci mbeex mi di félicité tamit ki ko daan muy Caatu Yarax di encouragé ñaari caat voilà ñaari caat benn caat la kër di am waaw dama lay wax ñoom ñaar ñëpp ay mbëru gox lan waaw mais ñaari caat ci kër amul Lirou dañuy wax nag kii Yoff lay représenté kii Yaraax lay représenté du dëgg ku ci am sa gox ngay yóbbu mais yaakaar naa Caatu Yoff combat bi jàngat na ci lu bari si non jàngat la waaye xale la ku dul juum doo daanu lambat la lii da koy yee ci lu bari rek xam nga waaw ñoo ngi koy encouragé daal bu baax a baax ne ko na mu jóg takkaat daal yi te xam ni champion la waaye Yoff dañoo am ci moom yaakaar di encouragé tamit di félicité tamit ki ko daan xam ne sport la ñoom ñëpp ay xale la Dour Sané tamit ak Garga 2 vraiment Garga 2 ñoo ngi koy encouragé xam ni champion la ndaanaan la vraiment daal keroog làmb ja daal neex na boo xam ne ñëpp kontaan nañ keroog di encouragé Garga 2 bu baax a baax xam ni xale la champion la daa nekk ci yoon làmb noonu la waaw làmb ku dul juum doo daanu waaw ku dul juum daal di félicité tamit ki ko daan muy Dour Sané di ko félicité di encouragé tamit kii nu mu tudd non kii Alliance Baldé moom combat am fekkewu ma ko sax nu mu combat am demeeti ñoo ngi koy encouragé moom bi na jóg takkaat daal yi rek kii laa la wax bu Arbouri ñoo ngi koy encouragé champion Arbouri bërëm pen na ñéemee ñoo ngi koy encouragé mën na ne nan bàyyi wax ji favori wax na dëgg safara gaa yi ko catu nag Arbouri gaa yi la catu de topp naan yaay favori waaye champion nga ndaanaan nga vraiment Arbouri ndaanaan la champion la vraiment man keroog dafa def benn fair play boo xam ne sama xol dafa sedd ndeysaan bi ko sakob xëccee ñu ànd fecc mu bëggal ay soo xam ne loolu la leen tàmmal vraiment loolu mooy sport noonu la di ko encouragé bu baax a baax Arbouri ne ko mu jóg takkaat dàll yi ndax dafa bokk ci làmb Arbouri dafa bokk ci làmb te dafa cafteg làmb di félicité Jacob Baldé vraiment ñu ngi koy félicité baax a baax ndax keroog wane na jàmbaar ndax jàmbaar dong moo ko génne ci làmbaaj at fulla at fayda at liggéey at entraîné vraiment at jom ndax su wane woon yaa fuus wala mu ragal ñaata yoon la dem ardo su ragaloon du daan Arbouri ñoo ngi leen di félicité journée bi ñi ko tëggoon tamit ñëpp vraiment ñoo ngi leen di félicité ñoom Makan ñoo ngi koy félicité journée bi neex na trop vraiment di ñaanal sama rakk ci tamit yàlla defal ko jàmm nag muy Alioune Seye 2 nag gars yi jox ko combat bu baax nag ndax fi mu ne Alioune Seye ku ko bañ da nga koo ragal Alioune Seye ku ko bañ da nga koo ragal barki Serigne Bamba
Alioune Seye foo bañ na ko ragal pël. ayca liiru ñëwal nag ñu ñëw si daj dëpp gi. muy diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. buggoo kenn mer yow. non non. ayca ñu ñëw Sa Thiès Eumeu Sène. li Eumeu Sène waxoon rek loolu la wax. mooy daan la sekk ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès gis nga état de forme bi mu yor. mu mel ni dafa gën a décider ci combat bi te nee na combat bi moom dafa doon loo xam ne da koo jaral lu combat bi jaral Eumeu Sène benn lan la jaral waa Guédiawaye surtout yow Lirou Diane. waaw looloo jaral laaj Ndiaga Dollé maa ngi koy féliciter moom it Ndiaga Dollé vraiment keroog amateur yëpp bëgg na bëggal na amateur yi ne mu bëri bu neex daan ñoo ngi koy di féliciter tam bébé guy gi sama doom di ko féliciter di ñaan xale waaw dama lay jox exemple déglu ma dama lay expliquer maa ngi nuyu sëñ Fallou Ndiaye Rahma sëñ Fallou waaw merci ba jërëjëf loolu neex wax ma sëñ Fallou Ndiaye Rahma maa ngi koy ziar bu wér a wér di ko bëggee di sëñ Cissé mu sëñ Babacar sëñ Cissé mu sëñ Fallou Samba Ndour ca Touba. gasama nga gërëm ñooñu non non da nga ma laaj da nga may dugg foo xam ne balaa maa yow it daa am fu ma jógee am fu ma jëmaat du ma gërëm ak sant sëñ Cissé Samba Ndour gasama Serif Tambédou waa Tamba kii nu mu tudd Ibrahima sëñ Ibrahima borom Saloum comprendre nga. Mohamed borom sa Mohamed Ñang ca Saloum maa ngi koy ziar waa Saloum yëpp waa Tamba Kolda Casamance ñëpp maa ngi leen di ziar di leen bëggee xam ne ñoo jëm ci ay bis yu mag a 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 mag voilà dégg naa li ma wax. waa question bi nga ne lan la wax mu ne. taloo dara ndax ay gërëm. waaw mais booy tëj di nga gërëm nag Lirou bul yàq émission bi. mënu ma koo sant waaw mais booy tëj mënu ma ñàkk bañ wax arrête. booy xam nga la booy tëj nga gërëm bu ñu fontoo nga mel ni ku gëj a wax si micro. waaw merci jërëjëf. xam nga maa ngi yow damaa jóge ci bis jëm ci bis. xam nga maa ngi yow buñ tasee xuloo rayante. ma ne dama lay wax damaa jóge ci bis jëm ci bis. yow man barki alxuraan damaa fa dañ laa jàpp ci gàllaaj fu mu toll nii. gaa yaa ngi koy ngunum-ngunumee rek waaye fu mu toll nii daa mel ni maa ngi koy bëgg a gëm. Eumeu Sène nee na combat bi dama lay ruube rek sama xarit nga nee na combat bi lim ko jaral maanaam dafa jéggi dayo dafa mel ni bi mooy premier combat am ma ne la moom lu ko combat bi jaral lan la jaral waa Guédiawaye rawatina yow mi Lirou Diane pël su ko jaralee fukk ñoom jaral nañ ko 1250 lan moo tax waa xamal tax combat fi mu toll la Eumeu Sène champion la kenn waratul champion la Sa Thiès nekk xale nekk ci yoon prouvé Eumeu Sène Sa Thiès kenn xàllalu ko yoon dafa prouvé ba àgg fi mu war a àgg moo waral mu te war a jàkkaarloog Eumeu Sène. kan lañ xàllal yoon. non bari na fii ñuy xàllal bari na waaye dama la kenn xàllalu ko daa xuus jàll dajeeg ay moromam ñafe ba egsi fi mu egsi xam nga li ma la wax. d'accord léegi Eumeu Sène nee na daan la sekk ak moom. waaw parce que maa ñun li ñu seq ak moom su la 5 dina ko xam. lan ngeen sekk ak moom waaw li ñu seq ak moom bala 5 ak jàmm yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bala 5 moom loolu la bëgg waaw ñun tamit ñun ñi ay xale nekk ci yoon am fu ñu teg suñu bët moom mi nga xam ne mëkk na siim na waaw dem na ngaay dem na fële nu mu koy wax de mexe dem na ngaay dem na mexe ñëw naan lii la seq ñun yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñun daal ay xale lañ te dañoo nekk ci yoon. kon maanaam su ma déggee ni ngay waxee Eumeu Sène wax yéen ñaar kan moo ci am problème ci adversaire Sa Thiès wala Eumeu Sène. ñoom ñoo am problème. waa Pikine. ndax tey ñoom fi ñu teg bis bi at tey jii ñoom tey dafa mel ni ñoom dañuy doog a bëre fi mu ne. mais moom loolu la wax fi mu ne moom dañuy teg ndax ñoom ni nu def ci combat bi ñoom dafa mel ni tey ñoo ngi bëree ndax ki ñuy dajal la nag Sa Thiès la ñuy dajal. mais nee na miin na kër gi xam na saraxu kër gi. tey la fi géej a dugg incha allah rabbi tey jii lay géej a dugg ci Guédiawaye rek laa wax Guédiawaye suñu nee rek du ko day fatt ay noppam man maa la wax. xam na kër gi biir kër gi xam na suñu waxatee Guédiawaye day fatt ay noppam. suñu est-ce que nekkul li may wax mooy daan naa Balla Gaye kon rakk du ma jaaxal. waa d'accord xam nga tey. est-ce que du foofu lay wax waa déglu ma dafa naag dama lay wax pël. loolu sarax la woon sarax la bu fi jaaroon. wala day teg xel. non yooyu te Eumeu Sène yàgg naa la wax tekkatu xel la màggum ko kororoj la màggum ko kororoj la lii muy def yëpp daf ñuy jéem a teg xel dañu jéem a kii waaye lu mu bax ñun deen ko ngeer su bis ba lu mu bax deen ko ngeer combat bi kon na la ko jaral barke Serigne Fallou Mbacke bis bi dañ koo fonk bis bi dafa am fu ñu ko teg te Guédiawaye gépp dañoo mobiliser génn nekk ci ginnaaw Sa Thiès dooleel ko ndax bis bee ko laaj dañoo soxla xale bi il est temps dañ ko yónni yàkkamti ko dafa am lu soxla ci moom. mais xeex ba ca Eumeu Sène yéen koy sóoraal. arrête nga am ay xeex ba ca yow xam nga. kuy Sa Thiès xeexoon ak Gris Bordeaux bu ko indilee Sa Thiès waay da nga ne lam xeex ak Gris Bordeaux nga wax kii Sa Thiès la. waaw bu ko indilee Sa Thiès. ma ne la yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bala 5 ak jàmm man maa la wax léegi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bala 5 ak jàmm. lan mooy xew. lu ne mën naa xew barki Serigne Fallou Mbacké lu ne mën naa xew. ci ban côté ci ñoom ñaar ñëpp. déedéet
liñ seq ak moom xamoo ko duma ko daan ko ne ko dama ñibbi Pikine. kan mooy duma Eumeu Sène. incha allah rabi ñun ñoo koy duma daan ko. loolu la ñuy ñaan yàlla. di ngeen ko duma di ngeen ko daan incha allah rabi. maanaam kon Sa Thiès day ñëw faj mer bi. oh may la xale bi dañ ko yónnee yàkkamti ko. ah Eumeu Sène moom kenn yónni wu. ah xaw ma de waaye ñun daal Sa Thiès dañ ko yónnee yàkkamti Eumeu Sène ko koy yónneeti. Eumeu Sène ko koy yónni soo ko yónnee yàq nga ko ndax dafay yeex kii nag xale la bu nekk ci yoon ñu yónni ko yàkkamti ko. gis nga mobilisation bi waa Pikine. waaw lu mu mobiliser ñoom ñaara doon def du moom dong de moo Pokola ñoo doon def open de presse ñoo ko bokk. waaw la dañoo kii nu mu tuddati lan lan def ko dañoo coproduction lan def coproduction du moom dong nga doon def de. voilà du doon coproduction comme ni yow ñu war a tëgg bis ma nag yow nga génne ma génne. voilà ñoom noonu la ko ñu teg ñun nag teguñu xale bee woote tey borom dëkk bi incha allah rabi. golfu laa jóge nii léegi tubaarikàlla macha allah organisation bi rafet na sama xol sedd na Baye Ndiaye li mu tëgg sax xamu ko barke Serigne Fallou Mbacke Baye Ndiaye li mu tëgg ko xale bi dafa nekk ci yoon ñu yónni ko yàkkamti ko muy Sa Thiès dañ koo yónni yàkkamti ko it xam nga li ma la wax tey am loo xam ne jaajëf waay jaajëf xam nga benn affaire moom waaw sant yàlla gis nga ma xamal la benn affaire waa déglu ma dafal naa dama la waa déglu ma waa sant yàlla loolu la yàlla def maay borom géej way gis nga ma xamal la benn affaire pël waaw gis nga pël ma xamal la benn affaire barki Serigne Fallou Mbacke billahi wallahi taala ne pël su caaxaan jeexe dëgg combat bi daa am fu ñu ko teg daf ñoo ñor de moom fu mu ko teg fu mu ko munta teg fu ñu ko teg gën a raw loolu ndax li xew lépp ci làmb ji xam nañ ko waaw yéen na fi ngeen taxaw wóor na non li xew ci làmb yëpp xam nañ ko mooy yow lii lan la yàlla rek wax baaxul wax baaxul waxati daal laa bëgg ñu noppi waaw ñoo ñiy wax rek ñi xamul di wax laa bëgg ñu tëj seen làmmeñ ñu noppi ku nu mun a ñaanal nga ñaanal ku mun ta ñaanal nga tëj sa làmmeñ nga noppi waaw loolu daal laay wax man léegi voilà Eumeu Sène waaw la mu waxoon waaw man loolu dama ci insister muy lan nee na bu arbitre sifflé rek danaan buub leen cumbikaay Sa Thiès mu ne kuy daanu mooy buublu ay bagages c'est vrai dëgg la da nga dëgg loolu yow waaw yow dëgg la kay li Sa Thiès dëgg la dama koy dëggal kay su ma ko dëggal lan laay def li Sa Thiès wax dëgg la dëggu wér keng la barke Serigne Fallou Mbacke ku ci xef doo gis jël bi ndax moom li tax mu wax loolu moom xam na ko moom. mais buñ mbapatee ñoom ñaar. oh mbapat nan mbapat xool. wuure teg nan wuure xale bi moom yaramam ay sittam bàyyiwul. te gis na ko li muy bëree. léegi Eumeu Sène ay sittam daa bàyyi xaw ma de waaye daal Sa Thiès daal ay sittam bàyyiwul. dama lay wax rek. xale la de. ñaata la fi ay mag daan xale. kan ba waxatul loolu waaye dama lay wax xale bu ay sittam bàyyi di nga bëgg a def rotation far toog. mag mu def rotation tamit di nga bëgg a def rotation toog kii dama ne la xale bi moo mën a jógee fii prier ba fële. pour yow Eumeu Sène mënul prier. kan non mënu ko fu mu koy defee. Eumeu li muy prier daa xaj fenn. mënu prier non mënu ko nan waxante dëgg prier du ñëpp ko mën de. non Eumeu mën na prier de man ma bëggoon a prier yoo xam xanaa benn laa prier. yow yaa ngi ni sa biir bi xam lii ku ko xool xam ne biiru soow la ak ay gowe fu mu toll nii entraîné woo de. yow dimbali ma nga ma ànd yow arrête nga ma sa biir bi biiru soow. entraîné woo waaye yaa ngi naan soow ñu ngi lay njaral yaa ngi tëdd si gowe gi. ay pël dama lay xool nag pël nag dimbali ma nga ma yaa ngi xanaa gowe gi yaa ma ko gowe yaa ma ko jox xanaa gowe gi yow yaa ma ko jox laa la xanaa gowe gi yaa ma ko jox. xool leen gis ngeen état temps yaa ngi doon entraîné commencé jàpp bàyyeeti nga yaa ngi seral ma jot combat xale yi aw ma jot fi mu ne. dégg naa dem nga Burkina Faso xaw ma de dem nga Bénin xaw ma de dem nga Agadez dem nga Libye dem nga Inde ay man liiru mi combat xoolal pël da nga ay say gars di leen yebal xoolal pël dimbali pël yaa ma gis kaar bul ñu catu dimbali ma dimbali ma kaar pël dimbali ma ngir yàlla rasulullah bul ñu catu dañoo jëm ci bis pël maa ngi gërëm waa waalo di ñaan waa waalo maa ngi leen di gërëm bu baax a baax xam lu mu ñu jàppale ñu ci combat bi ñaan ndax gis nañ ñaani lu nu mën nañ ko def non bàyyi si ngeen lu nu mën nañ ko def pël bàyyi ma la yoru may maar man nag maa mos a gis ma yor gàllaaj ak Mali nag maa mos a gis ma yor gàllaaj invisible ngay def non man gis nag maa mos a gis ma yor doo ngaaka non bàyyi ma waay man xam man yow man insa pet ngay def on se connaît Tamba maa ngi gërëm waa Kolda Gambi Casamance fële Saloum nag bàyyiwuma kenn Mohamed Niang ca Saloum maa ngi lay ziar bu wér di la bégee fa nga ko tegoon foofu la sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér a wér bu ko teggi gars yi day la fa nga ko tegoon dimanche bi passé na gën a renforcer rek waaw dañoo soxla bis bi daf ñoo ñor dañoo nekk fi mu ne nii dafa am ñoo xam ne dañoo jël seen socc yu gudd téye ko di xaar Géejawaay non c'est vrai biir Géejawaay barke Serigne Saliou
billahi wallahi taala mbir mi du Pikine rek la xewee. déedéet am na fii tey ñoo xam ne ñoo ngi jënd seen socc téye ko di xaar. kon gars yi nag dañoo yab waa Pikine ndekete mbir mi fépp la. ma xamal la benn affaire foo dem am na ñuy nangu am ñu dul nangu loolu moom fépp la am. mais biir Guédiawaye mais la barki Serigne Fallou Mbacké am na ñoo xam ne ñoo ngi toog biir Guédiawaye jënd seen socc téye Sa Thiès daan waaw yow ñun xam nañ lépp looy wax nii barki Serigne Fallou Mbacké xam nañ lépp maanaam buñ sañoon Sa Thiès day yow daan ñun xam nañ lépp yàlla nañu yàlla mais foo suturaal teg loolu ma est-ce que ñaawoo njortu rek ma ne la man li may wax dama koo xam waaye yàlla nañu yàlla suturaal yàlla nañu yàlla suturaal yàlla nañu yàlla suturaal yàlla nañu yàlla suturaal Sa Thiès dimanche yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy ci kaw kan ah ci kaw Eumeu Sène ne du ko may loolu de waaw su ko neexee moo mu wax loolu ñun suñu bëgg-bëgg lan ak suñu gëm-gëm dañoo nekk xale nekk ci yoon te du Eumeu Sène moo ñuy baare du Eumeu Sène moo ñuy téye mag la ah xuma de xaw ma mag la xaw ma du mag voilà ndax làmb ji affaire du mag amatu fi da ngay liggéey léegi nangu non déglu ma da ngay liggéey li ngay liggéey gëm sa bopp indi ko comprendre nga te ñu dafa liggéey gis nga nu mu toll jamono ji macha allah man xooluma ko liggéey ba ne caay waaw baax na waaye daal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñun xam nañ xale bi nu yor xale bu nekk ci yoon la te dañ ko yónni yàkkamti ko Sa Thiès dañ ko yónni yàkkamti ko tey ji gis nga pël ma xamal la benn affaire ci Sa Thiès billahi wallahi taalaahi mooy nit ku yaru ku discipline joxe cër barki Serigne Fallou Mbacké comprendre nga joxe cër respecté ay magam respecté ay kilifaam mais Eumeu Sène tamit daa yaru de nee na démb nee na mu ngi lay lan dégg nga ko luñ la wax lan ci lan ku baax la ndax Eumeu Sène pël dama lay xamal benn affaire lii sport la ñuy liggéey ku nekk sa gox nga am sa gox ngay tiitaroo comprendre nga léegi lamb gox la gis nga ma xamal la benn affaire Eumeu Sène waxuma la ku bon la ku baax la waaye dama li ma seq ak moom duma daan su paree ñu seqaat jàmm duma daan laa seq ak moom ci la 5 duma daan laa seq ak moom non duma da ngeen di duma Eumeu Sène waaye yow dama koy daan incha allah rabi soobee la xeexkat nu ngeen koy duma dinañ ko duma dinañ ko daan du léegi day mbëkkee waaw gis naa combat bi mu jóge bi di mbëkkee bu fi saboté kenn non bii passé loolu bu fi saboté kenn kan la fi mbëkk bii passé mbëkkeewul woon du léegi day mbëkkee non day mbëkkee koko laay waaw day mbëkkee bii pa lan la war a indi xam nga bii indi ko xam nga bii ñëw na malgré daanu na waaye boosu lamb ji moo ko yóbbu non dafa bëre koko laay dafa bëre loolu moo tax combat bi ni mu demee moo tax tegul ñaari fan mu amaat avance ndax dafa ñëw wane fulla ak jom ak yaafu promoteur dofuñu comprendre nga dafa ñëw wane fulla ak fayda ak jom moo tax mu bu bëre daanu na mel ni yaa daan da koo wane ci digg géew bi waaye mi ngi day xale bu soxla xale bu xiif mais nee na mu ngi lay sant di la gërëm waaw maa ngi koy fay waaye li ma seq moom daal man ay duma kan moo la wax ne Eumeu Sène da la doon sant non man xam nga man fi mu ne nii su xale yi amee combat rek man dootuma lekk dootuma naan li may seetaan ne télé bëriwul sax waaw non bi kii laa dégg léegi mu koy wax naan mooy Eumeu Sène mi ngi lay nuyu de nee na mi ngi lay sant ma ne ko maa ngi koy fay waaye li ma seq ak moom de ay duma laa seq ak moom su dima la 5 incha allah rabbi ndax waa Guédiawaye mobilisé nan duma daal da ngaa foog duma moom nii de ay duma daal non dafa naa dama lay wax man damaa xam ki ma yor mais ki nga yor ni muy bëree la ñëpp tiit ak bu ko indilee Eumeu Sène seen yoon nekku ci seen yoon nekku ci li ñu indi du leen ump yéen ñëpp li ñu indi di leen ump yéen ñëpp yow sax di leen ump waaw li ñu indi di leen ump yow mii xabtal nañ la nag moom loolu la bëgg nag moom Eumeu Sène moom loolu la bëgg xam ne fi mu ne dañu jéem a teg xel li ñuy def duñu ko wax de di leen rogo jéer mënuñoo rek a jooy rek Sa Thiès su nekkee xale rek ay mag yu dem ba dikk ñoo ngi ci ginnaawam laqatu nga xam ne maq nan siim nan ràcc nan déggoo ma de dem nan ngaay dem nan maxe waaw Sa Thiès xale la waaye ay magam ak ci ginnaawam dem na cam weesu nan ko dem ngaay maxe dem nan fépp bartalu ngeen weesu nan ko bis bi daal ñor nañu ay la 5 waa Guédiawaye gépp ñoo ngi koy préparé maa ngi ñaan waa Pikine bu ñu yóbbul dara ci stade bi ñu teel a génn ndax jour boobu Sa Thiès am na xale yu ciy bëre waat ju di kat Guédiawaye mbaytin si lay bëre bu Siteu si lay bëre waa ak jaw din tam ci lay bëre jaw din tam ci lay bëre waaw jaw dee ci lay dama bëgg ñoom ñëpp ñu mobilise ñu toogee benn côté comprendre nga waa Pikine war ñu bu ñu yóbbul dara ci stade bi te xale suñu dem stade dañuy dox xale suñu dem stade dañuy dox di ñaan yàlla suturaal ñu yàlla may ñu ndam lu sedd guy maa ngi mu nuyu Moussa Fall bu Sa Thiès maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax di ko gërëm vraiment comprendre nga ndax li mooy àdduna maa ngi nuyu tamit Père Diaw comprendre nga di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ñun ñoo bokk Guédiawaye ñun ñoo ko moom comprendre su baaxee ñun la baaxal tey Diaw xale yi ñëpp ay kilifaam lan man mii sama kilifa la comprendre nga ñun ñëpp suñu kilifa la ñoo ngi koy ziar bu wér di ko bëggee xam ne combat bi
ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir combat bi Guédiawaye moo soxla affaire bi du affaire intrapersonnel Guédiawaye moo soxla il est temps Sa Thiès indi ñu roi des arènes biir Guédiawaye ah oui dan ko soxla li ñu ñaan yàlla na combat bi yàlla may ñu ndam fépp daal ku fu waay nekk kuy ñaanal Lirou Diane maa ngi lay tàllal samay loxo di la sàkku ñaan nga ñaanal ma ci combat bi yàlla may ñu ndam le premier dafa ñëw Youssou Ndour lay bëree le premier suba di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy Youssou Ndour di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy Mbaye Diop Safara tamit si lay bëre di ko ñaanal yàlla may ko ndam combat yu neex kii tam si lay bëre Fadam Signor tam ci di ciy bëre di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla may leen ndam ndax affaire bi Guédiawaye nee naa la lamb fii la fekk baax Balla Gaye 2 moo njëkk indi roi des arènes ci bi muy am 25 ans xale yi di roy ci moom di xool ci moom wan ñu indi laatal roi des arènes biir Guédiawaye loolu la ñuy ñaan yàlla comprendre di ñaanal Sa Thiès daal incha allah rabbi dimanche gars yi di ngeen gis lu bees tàq waaw di ngeen gis lu bees tàq. Sa Thiès isbak incha allah waaw yow weesu na isbak. weesu na isbak. billahi day ñuluk. isbak ñuluk la ñuy gis incha allah rabbi. isbak ñuluk. isbak ñuluk. waaw non bàyyi sa rëy dëgg laa la wax isbak ñuluk. waaw luy isbak ñuluk moom. isbak ñuluk yow yaa ne isbak may la ma ci yokku ñuluk bi. maanaam da ngeen di yokk cere doole ñeex mooy isbat ñuluk safal ba mu saf barki Serigne Saliou Mbacke ci de daaroo ci gën a gaaw waaw boo ci xalaatul loo ci xalaat li la ay da ñii dam xam nga leen ñu lay xale lan ki ñu yor xale la liiru engagé loolu waaw non ba ma engagé du tey combat bi sama combat la mais bul damm sama combat la laa dama ko soxla daf ma ñor barki Serigne Saliou Mbacke billahi wallahi ta daw ma ci saala yaay ndeer ba ñu ma ci dara laa wax ni lu mu laaj dama koy def sama rakk a xewle moomu ko ji moomu ko ji. maa ngi lay jaajëfal instant sa yaram tàng na mais bañ ma songu ma di. duma la mës a songu duma la mës a songu dama ne la combat bi laax ni lu mu laaj dinaa ko def jaral na ma lu ne maa ngi nuyu Basirou Ka taalibe Serigne Saliou bi di ko ziar nam ko def nam ko daa defee Basirou Ka taalibe Serigne Saliou bi borom Daara Jolof maa ngi nuyu waa Daara Jolof gépp maa ngi leen ziar bu wér a wér a wér Basirou Ka taalibe Serigne Saliou borom teere maa ngi lay ziar waaw ma ne ñi may woo xam nañ seen bopp pël bàyyi si may ne ñi may woo xam nañ seen bopp comprendre nga di nuyu sëñ Fallou Ndiaye rahmata maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér di ko tàllal samay loxo di ko sàkkuwaat ñaan sëñ Cissé mu sëriñ Fallou maa ngi koy sàkku ñaan di ko tàllal samay sëñ Cissé mu sëñ Babacar ñëpp ñoom Gassama ñoom Samba Ndour ñëpp maa ngi leen tàllal samay loxo ñu ñaanal ma ci combat bi waa Casamance bàyyiwuñu kenn seen dooma xewle doomu Guédiawaye waa Kër Massar xale yëpp ñu pare lamb ji daal lañ ko soxla ñoo ngi waajal ni dem ca open de presse ba di nuyu Dame Diop Ngor maa ngi koy ziar bu wér di ko nuyu Dame Diop Ngor ca Ngor maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér di ziar ñëpp diaspora bi bàyyiwuma kenn moo Ndiaye directeur waa Amérique ñoom Mafal ñoom Ablaye Sarr kii Afia Mor Ndiaye maa ngi ziar sama gars yi nekk Amérique gépp ku ma tur sa tur at mati sama jigéen ba sama rakk ja ñoom Rama ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar ku ma tur sa tur rek maa ngi jégalu di dem France di nuyu Mouhamed ñoom Papa Ndiaye sama grand frère ñoom Sarr sëñ Mansour maa ngi nuyu ñëpp di wax ñu ñaanal ma ci combat bi ak sama jëmu ju xeebu ji bis bii daf maa ñor maa ngi tëll képp koo xam da ngay bëggee Lirou Diane nga bëgg Lirou Diane ñaan maa ngi tàll samay loxo di la ñaan nga ñaanal sama rakk ci Sa Thiès la 5 yàlla may ko ndam ndax ku lamb ji soxla naa ko torop ndax ñoo am ñu xam ne ñoo jënd seen socc yu gudd di xaar yàlla li ñuy séntu yàlla buñ ko gis barki Serigne Saliou Mbacké yàlla na ma yàlla suturaal ni mu ko jaare woon dimanche bi passé yàlla na ko defee la 5 Alioune Seye yàlla Sa Thiès yàlla may ko ndam lu rëy le premier affaire bi Youssou Ndour daan Safara Mbaye Diop kii Mor Fadam Signor comprendre nga dimanche Sa Thiès ñëw ñoom bu Siteu xale yëpp daan Guédiawaye jëm ci kaw lamb dellusiwaat non lamb mooy dëkku Guédiawaye mooy dëkku lamb Guédiawaye mooy dëkku lamb suñu waxee léegi yàlla xam ne Guédiawaye mooy dëkku lamb waaw dama lay wax Guédiawaye mooy dëkku lamb ku ne danaan fii mooy dëkku lamb ñii ne nañ Pikine ñii ne Parcelles waaw Guédiawaye la ñoom ñëpp sigi dañuy xaar Pikine day xaar Parcelles dañuy xaar affaire bi Guédiawaye la bañ nangu yàllaa ko def man loolu yàlla la bañ nangu yow sama jigéen nga loo am mérito nga ko ndax da nga ko fay xaar góorgóorlu rek yàlla na la yàlla musal ci cat waaw yàlla na la yàlla musal ci cat dégg nga loolu rek laa lay ñaanal góorgóorlu affaire kenn moomu ko waaw kenn moomu ko góorgóorlu rek bay leen seen waar rek lépp dina baax yàlla na yàlla musal ma ne di nuyu Guèye Ndiaye bu baax at Mbaye Diop Guèye Ndiaye sa xarit ba
sa càmmeñ li maa ngi koy nuyu baax Guèye Ndiaye du nuyu tamit Mbaye Diop Mbaye Diop maa ngi nuyu ñëpp képp kuy bëggee Lirou Diane rek maa ngi lay nuyu du nuyu waa Guédiawaye nag di leen gërëm di leen sant vraiment kii Lat Dior day bëre samedi tamit di ko ñaanal yàlla may ko ndam Lat Dior samedi bii di ñëw lay bëre di ko ñaanal yàlla may di wax waa Guédiawaye gépp ñu génn xam ne le 5 incha allah rabi su sooba yàlla bis bi am na fu ñu ko teg de Baye Ndiaye du nu gën a gore de waaye ne doomu Guédiawaye la tëgg ay doomu Guédiawaye du nu gën a gore Baye Ndiaye du nu gën a gore di wax nag gars yi nañ ñëw jàppale Sa Thiès nag ndax xale yi soxla nañ jàppale fi mu ne nañ ñëw jàppale ndax xale yi dañoo bëgg a mobiliser jënd bi ñoom Kor Ndiak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo xale yi am nañ combat ñoom Youssou Ndour ñoom ñëpp ay bëre combat bi passé barki Serigne Salim Ba combat Alioune Seye passé metti woon na trop waaye mu demee ngor ak jom ba yàlla suturaal ko ñoo ngi koy ñaan yàlla na ko ndam ji combat yi ñu jëm daal yàlla nañu yàlla suturaal bëgg naa Guédiawaye gépp ñu génn la 5 incha allah ñu faire arène nationale xam ne doomu Guédiawaye yee jóge ni ñu ko defee woon dimanche bi passé ñu defee ko noonu le premier suba Youssou Ndour dimanche la 5 ñu defee ko noonu ci xale yi Sa Thiès ñëw xale yëpp mobilisé ñu génn yàlla nañu yàlla suturaal ñoo ngi waajal ëppante presse ba terrain golf ñoo ngi woo ñëpp terrain golf tubaarikàlla macha allah ñoo ngi ci organisé lépp mat na jeunes yeeg xale yi lépp a nga fa sécurité bi mat na ku ñëw na nga yem fa nga war a yem rek ku ñëw yemal fa nga war a yem ku ñëw na nga yem fa nga war a ñëw ci ëppante presse bi li may wax nag dégg ngeen ko ku ñëw na nga yem fa nga war a yem ku ñëw daal yemal fa nga war a yem foofu daal laa yem saa ba ku yemul foo war a yem nag am naa instruction yoo xam ni ñoo ngi ci biir di xëppi seeni ba tey xool ku deful la nga war a def na loo fa jëlee nag yaa xam l'essentiel nag ku ñëw ma ne ku deful la nga war a def di jéem a leneen barki Serigne Mbamba Mbakke bët bu pot xañ na ci bëñ bu dañ xañ na ci dee sax xañ na ci ndax xale dañoo jël seen matuwaay bisu daf leen a ñor de la 5 kii billahi la 5 daf leen a ñor yàlla na nu yàlla suturaal amiin yaa rabbi yàlla na yàlla suturaal ñëpp ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu leen di kontaane di leen baaluwaat ak bu baax a baax Lirou Diane dafa nekk nit koo xamante dafa xër ci waa Guédiawaye nekk monument Guédiawaye ba tax na nii la mën a waxee te bés bi dafa am lu mu ko jaral te Eumeu Sène tamit nee na bés bi dafa am lu mu ko jaral comme ñoom ñaar ñëpp dafa am lu leen bés bi jaral muy Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès coalition la def moom coalition te yow ñun coalition wunu open de presse Sa Thiès doo ngay def open de presse tey te fu ko neexoon tey jii woote ko stade Amadou Barry waaye da ko tàmmal waa golf xale yi ñoo ne foofu lañ koy defee fi ñu ko doon defee lañ koy defee su ko neexoon jël stade Amadou Barry defee ko foofu ñoo ngi woo auto yi nekk Guédiawaye ñu jàpp Lat Diop ñoo ngi koy woo Aliou Sall Ahmed Aïdara kële nu mu tudd kii Néné Tall ñëpp ñoo ngi leen di woo ñu génn ñu jàppale ko jërëjëf ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf ma leen di jaajëfal di la wax naka ngeen waaj la 5 incha allah dina neex dina yëngu ndax xam naa ne du yomb luy doy dina doy incha allah nee naa la ku sa reeru baay doy doo tala xaaraani bañ di la bu max kon fii dafa mat pur et dur te xam naa ne non du yomb daal diggante Pikine Guédiawaye rek war a génn daje ci arène nationale bi waaye loolu day garaaw waaye à suivre à bon entendeur. Albourakh Events, Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale.